I am drinking coffee. maa ngi naan coffee wala maa ngi nii di naan café. I like this coffee. bëgg naa café gii de. I will go to Touba. Dinaa dem Touba. So that I can get more. ndax ma mën a am lu bari. café gu bari. If you are looking for me. bu dee mën ngay wër, bu dee mën ngay seet. Don't go far away. bul sori, bul dem fu sori. Firstly, try to ask. njëkkeel jéem a laaj. Where the buyfal of a coffee. fan la buyfal yi di joxe café. Surely I will be there. leer na ma foofa lay nekk. No one can forbid me it. kenn mënul ma koo tere. I sell my things to buy coffee. sama lépp lay jaay ngir jënd café. I sold my phone to buy coffee. jaay naa sama téléphone ngir jënd café. I sold my suitcase to buy coffee. jaay naa sama valise ngir jënd café ngir jëndee ko to buy it. I sold my shoes for coffee. jaay naa samay dàll ngir café. I am thinking about selling the house. maa ngi xalaat sax jaay kër gi. I can't stop drinking coffee. mënuma bàyyi naan café. Coffee with milk I drink. café ak meew ma naan. Coffee with jar I drink. café ak jar ma naan. Hot coffee I drink. café bu tàng ma naan. Cold coffee I like. café bu sedd bëgg naa. Coffee without sugar I taste. café bu amul sukar ma ñam. But some people spoil coffee. waaye am na ñuy yàq café de. They add more sugar. dañuy dolli sukar bu bari. If you don't know how to make coffee. boo xamul nu ñuy defaree café. Please don't spoil it. jàpp si bul ko yàq. What is not good for you. lu baaxul ci yow wala lu baaxul ci yéen wala lu la neexul. May be good for others. mën naa am baax na ci ñeneen ñi. Thanks for listening. ok ñu jàngat baat yooyu ñu am ci biir wax ci lañuy bëgg a pratique nga bàyyi xel. lu ñuy wax drink mooy naan. forbid mooy tere mbir.
go mooy dem, sell mooy jaay, buy mooy jënd, spoil mooy yàq, taste mooy ñam mooy mos, look mooy xool walla mooy wër, be mooy nekk, with mooy ak. Lan ngay jàngee ci leçon bi? wax ji ni mu tëddee bu dee déglu ko bu baax ba comprendre ko day tax doo ko fàtte. di nga xam nan la ñuy waxee ci café maanaam bëgg café gu am sukkar coffee with sugar, gu am meew coffee with milk, drink coffee naan café, hot coffee café bu tàng, cold coffee café bu sedd, spoiled coffee mooy yàq café maanaam def ci lu ëpp. spoil bu fekkee ne lu ñuy togg la wala lu ñuy naan maanaam lu ñuy lekk wala lu ñuy naan loolu mooy yàq bi bu fekkee ne niñ ko bëggee woon melul ko maanaam dafa ëpp loolu mooy yàq bi. ak sell past bi mooy sold comme I sold my phone wala I sold my shoes wala I sold my suitcase mooy valise mooy lu ñuy def yére. I am thinking about selling bu fekkente ne da nga wax about plus benn verbe day nekk ci day am maanaam ing comme I'm thinking about selling wala I'm thinking about going. ni ki noonu stop maanaam I can't stop drinking bu fekkee stop dafa ñëw beneen verbe bu topp ci day am ing. bàyyil wax ji stop talking wala stop speaking. bàyyi liggéey bi stop working maanaam bàyyi liggéey. bul dem maanaam bàyyi dem stop going. bul daw stop running maanaam taxawal. bu dee ne stop moo ñëw benn verbe bu topp ci dafa war a jël ing tekkiwul ne nag dafa am benn subject boo xam ne moo ànd ak ci verbe to be bi comme ça I am stopping wala I am working wala am going. loolu mooy ci ron diif maanaam bu fekkee dafa ñëw rek ing ànd ak moom. bu dee baaree comme like tim bu fekkee ne verbe moo ci topp loolu lay nekk I like going, I like drinking, I like having, I like speaking. ok bu fekkente ne tim yenn proposition yi la comme ça about bu ma ne before going wala ma ne after going maanaam before going home I have to accomplish the task. njëkk may dem kër ga dama war a mottali liggéey bi. léegi nag bu fekkee before dafa ñëw I ñëw wala we wala you wala they wala he wala she wala it boobaa verbe bi dootul jël loolu comme ma ne before I go lay wax. waaye nag bu fekkee dama ne before rek te indiwuma I going lay wax. before I go there mooy njëkk may dem foofu dégg nga wala ma ne before going there njëkk may dem foofu ba léegi ñaari wax yi lañ si jublu benn la. mais si niñ koy jëfandikoo ci wax bi moo xaw a am wuute nga bàyyi xel bu baax. thank you so much di la fàttali nga like vidéo bi bu fekkee da nga bëgg jàng anglais nga abonné ci chaîne bi YouTube bi mën na la dimbale dinañu indi yeneen ci yeneen i anam maanaam yeneen i baat bii kafe la ñu am dinañu amaat leneen loo xam ne dinañ ci indi ci yoon boo xam ne boo ko liiree doo ko fàtte di nga ko comprendre lii wala ci méthode bi day tax boo ko xamee comme boo déggee wolof bi. day nekk loo xam ne doo ko fàtte maanaam da ngay essayer na nga comprendre baat yi ci anglais nan lañ koy jëfandikoo nga xam ne kon spoil mooy yàq ci wàllu lekk forbid mooy tere xam nga kenn mënul ma ko tere no one can forbid it me maanaam kenn mënul ma ko tere da ngay xam ne kon to forbid mooy tere. thank you so much bye.